Delegation bi mëna dem ko
jokkañal bax mbay ak lom waye jokkañal bax kafa 1 minute nga ñew ndax xamna ne top nga bax ko bax ciosan waye nak da ngay may tout xol ni ñu dara jekkalo ak comme janu mo bax ciosan wa li neexul dafa ki ñaax li lan la mu don ko xamne bes tay de ko soxal ndax ci la production nga xamne su lay soñ janu mo bere ngi wax tay mu don xalé bo xamné wali néw c'est un promoteur de la nouvelle génération mu né def ci la yépp ci fi dawal lu reuy ci fi bëgg rek ciosan ak ada ci ko doxal fi ci dakaru waye yému ci ci la comme ci bu jëppé day ñëw bu réew dékkam ba nga xamné fofoy ko xam mu dundal fa ciosan dundal fa ada waye da jël bëss bi yépp né duma ko jox ben duma koy jox moy sama xarit sama frère ken ci man ko xamne bugul dara lu dul communauté jilat way bi bilatu jilat dilen xexal dilen tokal moy naaj moy kudi moy pecek moy kan tedd ko laacce tabaski nya kan mo don tabaski nya le président du mouvement de développement de jilat bugul nak jilat émergent waye bugul jilat développement total gayne gangi ni kafa gayne jilat ngi ni O bagu agu bagere, jigir na dole diske mudai, hajin tege na. O bagu agu bagere, jigir na dole diske mudai, hajin tege na. Jigir na dole diske mudai, hajin tege na. O bagu agu bagere, jigir na dole diske mudai, hajin tege na. Wow, merci beaucoup. Jokkañal kafal, merci beaucoup Mayenglum. Waye comme temps bi dafa gat, te lamb temps bi bari wul. Day am ken ku jël ci yeen paral, ngeen dem tok ñu xol. Ndax nak lolé wadi jilas élan. Waye tabaski. Allah mo tan. Waye ci la dekk ci la jiddu. Ndax buma ñëw ci la ci ko wër. Dama gis ben xalé bu ndaw bo xamné xamna ñu amul wax ma laaj ko. Mané ma fofu la. E wali neewul. Da ngay dem kër gog nga xamné yoy jaay. Bi na nga ci taxu sala. Bi na nga gëna. Ko koy ñe no. Dama fa dem xalé bu ndaw bu amul 10 ans may laaj ko parce que. Mané ma. Wala nga ve otole. Usu wa koy ñe no. Ko tanga bin naan mi ngeñ wa. Ma gën nañ ci taxu sala ma gëgen. Kaga la xam dem dogo bin na ya fat ma bin am ci ma dara dara len ñu programme ko wotale ju ba mes nak bari abi ci tanga tan nak bari nak sa ba fay nak ba fay xay atam ta sulay fay ko ni ge rek dara ngi na ngit ma jox na jam way bi ci yam estafu sulay fay dañu ci def sulay fay ko te bu ne estafu sulay fay na jilas fokki wi te jilas fokki rever na jilas tax nak estafu ka jëj doon ka ya lol wena ndam ta sulay fay top ngene jilas waye nak bi ngo barke na waye fa o may fa may xarit may yaay may ku paje su fa mu xey ñu xawal ak bi auto lin tokay ya kam nga be DJ ñewal ci man way DJ retour ci dekatuma ci dara DJ ci micro la wa gañe gañ ko wala la ko retour mu ngi o kal la ne yow ak akom jalum bo bere ngo acca ya mako tamal na retour bi ñew dekatuma bere ngo wa ga wa merci beaucoup dañ ci jall ci lu gëna gatt ñom ñu dem tok sétane lamb ji sétane bari ak déglu woy bu gëna neex Moussa partager ki tabaski dama koy partager même lanké ni teranga bu reey la est ce que tu as comme na bari na lol moy invité d'honneur moy indi fi xaj bo xamné nak tabaski mo wax ma wax ko waye suma ko wax lon duma ko ñëw na ñëw na envelope pom toll lay ni invité d'honneur moy indi 5000 francs comme ken 100000 francs la jox sulay fay do xamna digante man ak mbay ak kafal
li fi rotagul mom way mbay joxago mo bul re yow kacha la ak yow ya mako am waaw nak xol li ciow li bari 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 tabaski ken amul sa fay ku taxan passé deug deus wa lolu xamna tax ñew na ba nga door ma bo xolal bima ñëbé kama kër la tax way dama koy jox mu wax ci quelque cadeau wala ko ko le sereen ino ngit manu to yakaranu santanu mo fi te mo yote ka roxale te bu ñeena tamala bu tax mo seytani ala xay may xafa der yamben ndabet lo xabe fe trop ndax ke geul lañ ci ge dopp yamben honor fam mako yeesu fam mako comme amateur indi bu koy andame combat wonda day moy bara way imbagel lay dara ko to ingit mo papki wa gi mo lay dara dara to gi min papki ni way na am yamben ke bi le nana ke xay auto isaidou mengeñ te bi sidou pap ki ndima xama auto isaidou ganjay si dem ak senegal te no bi sidou ke bi le no o wala ko le bi le na men xay mengeñ we bi sidou tabaski fi eten dara way pap ko mengeñ ñore fa mu tan numéro ali naw may waaw gin ma dina pax dama yo deka dox bay ko barki me dina kare waxam bo faw jere ngeñ jere merci beaucoup joko yal tabaski joko yal do ñaan kon acca mbayang dalul bu bay boy al min farba al acha furwan ke joy yam no ngi ñaan te sango ya mali sa sen tabalo la lo yi fulo ju gel war am ro na na e ke je ju no ngi ñaan te sango ya mi mali sa sen papa mana lo la yi fulo ju gel war am bon wa da na e furwan ke ya Boy, props. Same avec. Oh, oui mon gars. Bien, on est dans l'hôpital, ça connaît. Mais man tar nago. Ça connaît pas moi. Quoi yo? Yo ya ko fait. Man era lo ko tan. Man era. And run it tal tel. Talo o sera. Boy, mi kerap na no ole mi rakato ya am. Oui, il y a une campagne à voir là. Mais Abel Raide, maintenant on dit allo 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 Abel. Faraza khatou allo allo Abel. Ala ramale wéré wa taré wi auto la khatou djow yor bo fane. Allo Abel. Abel Abel djal ka djali. Na wa ala tan tan. Moy da xena Abel rek. Eh, buga ke. Xamna Abel rek. Buga fi no hen mu djou xol. Ampre. Ok bote mec. Oh mo hene. Bu ko na angara bi be ci ñam makule mo ju xol. Ah olle ne. Wala makule rek bu galon. Adama bina wara. Or la mené dama ci. Musa. Or da. Bëssul téléphone sa am fran na ci mo dina mo. Go bu ska bote mec na do fa rek dama. Dama. Eh. Do do wi. Alu al. Parwan ke jaye jo no bangeya te sangwan malik sazen jo no bangeya te sangwan malik sazen papa mana lola e puloju gelware banwa dana e parwan ke jaye jo no bangeya te sangwan malik sazen papa mana lola e puloju gelware banwa dana e Jai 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 J
Yeah.
yana no ma la ma ga ne ni na am bi an jo sa re deri ge yana no ma la ma ga ga ki na ya bi a jo sa re re ma le yana no ma la ma ga ne ni na am bi an jo sa re deri ge yana no ma la ma ga ga ki na ya bi a jo sa re re ma le yana no ma la ma ga ne ni na am bi an jo sa re Yana no mala baga de kina ya ti a jo sa ne. Yana no mala baga de kina ya ti a jo sa ne. Deri ge. Yana no mala baga de kina ya ti a jo sa ne. Yare go, Allahu Hamidallah.
You're my